بسم الله الرحمن الرحيم به نبدأ وإليه نعيد سبحانه هو الحميد المجيد ونصلي ونسلم على نبيه الحبيب محمد وعلي وصحبه وخديمه اللبيب الأريب نوغي فاسييني waxtaan ak yeen ci mbir mi nga xamne moy liggéeyub serigne bi ci yoonu ñaarel wi mu def gannar dem fa ngir di fa liggéey ci lo xamne ndigul boromam la te dana leen leer ci kanam waxtaane mbirum serigne bi nak suñ ko def niki ñi waxtaane ñi nga xamne ñoko jitu won waye waxtaane mbirum serigne bi da fay ëpp njariñ waxtaane ñi nga xamne ñi ñoy mbirum moy mbirum ñi ko jitu won ndax ni leen serigne bi ëppé rek non lañuy ëpp non lañuy ëppé non leen di ëppé njariñ ndax serigne bi ci bopam mom da fay kémtaan ci kémtaani boromum ndax serigne bi sax mi ngi bind di wax naan kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat wa khayru khayratin ladayka dukhirat sama lepp ay kémtaan la yo xamne da fay yexé ñew te bok ci say kémtaan yow yonent bi alayhi salatu wassalam te yit sama yiw yi ma yoré ay yiw la yo xamne man ko tan ci ci bir yow ci ci bir yiw lolu nak limi tekki moy yonent bi alayhi salatu wassalam biko sun borom bindé te bindru yépp te def ko muy ci gën daf ko tanalo ci bir limu bind liko gënal yonent bi alayhi salatu wassalam tan liko gënal ci bir li sun borom bind ba mu ko defé nak mu wëlbeutiku ba mu tané ba nopp sun borom ne ko sétal ko sob mu tan mak néna serigne bi néna ko mu dal di gess ñëk yam ci man li tax mu ñëk yam ci man modi bi nga xamé né sunu borom mi ngi wotem bobé bu jëk ba bi yonent bi di wuyu dama jël sama kaddu lekkale ko ak wuyu yonent bi alayhi salatu wassalam nga xamné fa yonent bi gëné serigne touba mo ci sërek amul kenn ko xamné ki mel nga ni serigne touba ginaaw yonent bi alayhi salatu wassalam motax bi yonent bi gesto mu dal di yam ci serigne touba mu dal koy wax ne kon nak yow tanal serigne touba dal di wax ne bamay tan jaaxal na yonent bi xamna sun borom mom du jaaxlé waye nak yonent bi alayhi salatu wassalam jaaxal nako bam ko defé ndax dama wëlbeuti ko dem ci lam tan ba nop mari ci tan mu ne ma lu waral li ma ne ko ya gënal sa borom ci gënal gi nga gënal sa borom ci nga ma gënalé yow itam li mo la gënal ci gënal gi la li nga tan gënalé ci la ma gënalé ba taxna may ci lay tan may li ma gënal lolu moy khayru khayratin ay yiw yu ñu tan ci bir ay yiw yonent bi dafa tan ba nop serigne touba do dik tan ci bir li yonent bi tan alayhi salatu wassalam yonent bi serigne touba it nonu mu nekk ay kémtaan ci kémtaan yonent bi non la nekk it kémtaan ci kémtaan sunu borom ndaxte ma ngay wax naan baana li kulli man lahu wilaya kawni li khaliqil baraya aya ku am ak wilayatu wóor na la ne sama mbir kémtaan la ci biir kémtaan sunu borom mi nga xam ne moo bind bindee fi léegi nag kon suñu day waxtaane mbirum Serigne Touba moom mi niki ñi war a waxtaane mbirum ku fi jaaroon te baax nga xam ne kon loolu li muy tekki mooy ku ko dégg war cee mën a jëriñu loolu lay tekki kon kay waxtaane mbirum Serigne Touba moo gën waxtaane ku ko jiitu woon ndax ñi ko jiitu jëm mooy seen kilifa moo leen gën am na benn naar boo xam ne bii mi ngi seere gën gi Serigne Touba gën ñi ko jiitu woon ku ñuy wax ak Cheikh Abdoulahi al Buuxabi ma ngay wax naan la in fuqta kull al awliyaa muaxara fa xayrul baraya fi l quruni al awaxiri su fekkee da ngaa gën kawe ñi nga xam ne mooy wali yi la jiitu woon yépp itam su fekkee da ngaa dikk kawe leen gën leen loolu day kéemtaan la waaye du kéemtaan ndax ngën ji mi def Muhammad alayhi salatu wassalam moo mujj dikk ci yonent bi ci yonent yi ko jiitu woon yépp moo leen gën kon nag yow it yaa mujjee ñëw ni yonent bi mujjee woon a ñëw waaye it yaa gën ni yonent bi gënee woon alayhi salatu wassalam kon moo tax muy waxtaane mbirum Serigne Touba moomu te jagle waxtaan wi nag wàll gi nga xam ne gi mooy wàllu gànnaar tukki bi mu defoon Mauritanie tukki bi nag mi ngi ko def ci atum ak sasin ba ci atum ak sasin mooy junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ak benn dem na ba atum ak sasin mooy junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ak juróom kon am na gànnaar juróomi at yu mat sëkk loolu dana la leer ci kanam ci ni ñuy waxtaane dem gi mu demit mi ngi tolloog 1903 ci la dem mi ngi dellu si 1907 léegi fokkit ma wax la man sama bopp mi koy waxtaane fan laa jëlee li ma la wax maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Minanul Baqil Karim ci téereb Serigne Cheikh Mouhamadoul Bachir
am na lu ma ca jëlee am na it téere bu ñu wax Irwaa'u Nadim Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moo ko taalif am na lu ma ci jëlee daanaa toog it mag moo xam ne moo ko Serigne Touba ñoo bokkoon demoon gànnaar mu demoon gànnaar bi Serigne Touba yi dem ànd ak moom te teqali ko woñ ba ni nga xamee ne noonu la Serigne Touba ñibbisee daana nettali it may dégg muy Serigne Hamsatu kon li ma lay wax su fekkente ne njuumte am na ci man la waaye du ci ñoom kon nag li ma lay njëkk a wax mooy Serigne bi mu ñibbisee ci géej gi nan la réew mi mel Serigne bi mu ñibbisi géej gi fekk na fi ñett fekk na fi moroomi Serigne yi nga xam ne yi ay morom la ñu jàppe woon seen bopp seen diggante ak Serigne bi fekk na fi it ay buur fekk si na fi tubaab bi ñoom ñetti ñooñu nag kenn ku ci nekk am na noo jàppe Serigne bi te it du jàppin wu rafet ndax Serigne si mu fekkoon Serigne soosu dañoo bañ Serigne bi naqarloo ak ñibbiseem mettit lu it ak toogam ci biir réew mi ndaxte seen taalibe yi nga xam ne ñoom lañ amoon dañ leen fay bàyyi di fekk ci Serigne Touba ngir gën gu leen Serigne Touba gën ak ëpp gu leen ëpp ay yiw te nit ñi soxlawuñ lu baax kon ñooñu mënuñu ñàkk bañ Serigne Touba ngir seen taalibe yooyu leen di bàyyi di leen fekk si am naa maam moo xam ne bi Serigne bi ñibbisi ci géej gi dikk na ci Serigne bi di ko siyaare ba muy dikkutoon ngir jébbalu waaye ba mu daataa dellu jébbalu na muy maam ma ñaaw si la ba mu dikkee Serigne bi laaj na ko ne ko ma ñaaw bi ma demee na ko ngeen doon def mu ne ko xanaa di jàngal xuraan bu baax nag maam ma ñaaw si la Serigne bi laaj ko ne ko bi ma demee ci géej gi naka ngeen doon def mu wax ko ne ko xanaa di jàngal xuraan bu baax nag suba ak ngoon tey ñaan nga bañ a ñibbisi mu ne ko lu waral lu ngeen jublu woon ci loolu ma ñaaw mu ne ko dara waral ko lu weesu Serigne dafa amul lul àllarba ak dibéer te dibéer jooju ak àllarba ji mu joon nga ko nangu ci noonu mu wër na lu soo demee ba dellu si ginnaaw yaa nu gënoon bi nga demagul mase bi nga ñibbisee kon li nu amoon ci njëkk ñëw da nga ko nangu te it bëggunoo ñàkk li nga xam ne lii mooy suñu daraja loolu moo tax moom la bañe woon mu ne ko ma ñaaw di da ngaa set waaye lii nga wax yaag ñëpp ko bokk waxandoo yaag ñëpp ko bokkoon di def waaye nag ma ñaaw mbaatumalu leen alxuraan sama ginnaaw bi ngeen di ñaan loolu bi ñaan ngeen nëguwut mbaatumalu leen alxuraan ma ñaaw ne ko doy na kéemaante mu ne ko bu leen ko tuumaal ndax ba may dem la doon nangu ak a gàntu ci biir alxuraan suñu borom daf koo rékki jox ma yóbbaale ko léegi kay kon noonu la Serigne sëpp meloon ci seen diggante ak Serigne Touba noonu lañ ci meloon buur yi itam benn buur bu nekk xam nga ne ay dagam la am dag yooyu nag ñoom it dañ fay bàyyi seen buur yooyee di fekki Serigne Touba ngir yiw yi ñuy dégg ci moom ñoom it ñu bañ ko noonu ko Serigne si bañ ñetteel bi it mooy tubaab bi itam xam nga ne bu fekkoon te am pexeem joyoon na ci diggam ak Serigne Touba kon Serigne Touba di ñibbisi léegi nag bi nga xamee ne nag Serigne Touba ñibbisi ne nag te la ko tax a ñibbisi neexul tubaab yi te dañ caa mënul dara moo tax mu ñibbisi ndax ci biir waxtaan wi sax suñu doxee ba egg ci wax li nga xam ne mooy sabab gànnaar ci baatin danañ la xamalaale li tubaab yi siñeenteeg Serigne Touba ba ñibbisi kon tubaab yi itam ñemeetuñu laal Serigne Touba ngir loolu ñu siñeente woon ak moom ñett ñooñu nag ñoo fi nekk kenn ku ci nekk nag dal di mere nag Serigne Touba bu baax tubaab bi nag nekk ci pexem nag naka lay génnewaate Serigne Touba réew mi kon ma dikk ak yow ci li waral demu gànnaar ma ne la wax ne la am na ñaari sababu zahir ak sababu baatin maanaam sababu biir ak bopp bitti sababu biir bi moom laa lay njëkk a wax moo di bi nga xamee ne mag nettali na ma ne bi nga xamee ne Serigne Touba natt bi ñu ko mujj teg ci géej ga te mooy natt bi nga xam ne dañ koo tafoon ca taatu garab ga doon ko fetal natt boobu bi nga xamee ne ñi ngi ko koy def wax na ne tubaab yi dañ ko bëggoon a def ci digg guddi su fekkente ne sotti na léegi ñu kenn bañ koo yëg su fekkente ne sotti wut nag ba tey itam yoonu kenn bañ cee nekk su fekkee sotti na nag ñu bàyyi ko ba suba ñu bàyyi ko fa ba suba ngir jaajëf ko ñi nga xam ne ñoo ñu ci des léegi nag sunu borom ci moom nag yeexal montar yi doxal guddi gi ba nga xamee ne njël jot na ñu seet seeni montar tiit léegi nag bi ñu jógee nag ñu dal koy jàppee fa mu nekk jëmsi ko ci taatu garab gi ba ñu ko taxawalee ci taatu garab gi di ko dañ koy bëgg a taxawal ci taatu garab gi sëriñ bi nag bi mu jógee tubaab bi la sidna Jibril cëppeelu war ci wenn fas doon ab gawar dal di jàkk wax tubaab bi ne ko dama bëgg nga may moom waxtaan ak moom tuuti tubaab bi ne ko kon nag gaawal sëriñ bi nee na ma dal di génn taxaw ak moom mu jàpp sama loxo mu génn tuuti mu ne ma man maay ruuxul amin sa borom nee na naa la laaj lan nga bëgg ku na alage sa noon yi bis ni ki tey ndaxte kat tey ñu la jëmee desewuñ ci yow lenn lu weesu nag fetal la génn sag ru adduna mooy li nga xam ne moom lañ dese
sàkku nañ ko ci pexe baatin munta am ñu bëgg koo def nag ci mbirum saahir léegi nag lii la sa borom wax mooy nee na alagin woo tànn rek dana la alagale sa noon yi tey dara du la ci fekk sëriñ bi ne ko sëriñ bi nee na ma daal di fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ne jam nañ ko ci xare ba damm bañ ba dal wokkole ca tànk ba ngir deret ja léegi tey mu si daa Jibril dikkal ko di ko laaj ne ko ana nag lan nga bëgg naa alage sa noon yi mu wax ne sa borom kay bëgguma nga alag leen dama bëgg nga jéggal leen te baxal leen te xamal leen ma maay kan ndax suñu xamoon ne man ma ab yonent laa maa jóge ci yow tamit dëgg kon duñ ma weddi suñu xamoon ne yow mi yow yàlla te itam yaay ki nga xam ne kii yaa may yónni itam ci yàlla mbind suñ ko xamee woon noonu koy duñ la weddi kon nag damaa bëgg rek nga jéggal leen te xamal leen Sëriñ Tuubaa daal di xelam daal dem ci yonent bi te it moom yonent bi képp mooy royu téefam fa mu jaaroon képpit la jaar ni mu liggéeyee ba ni mu génnee duna nee na nag ma daal di wax foofee nag si Jibril ne ko xafawtu anil a'daa'i turan li wacci man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa mboolem noon yi nga xam ne ñoo ma doon fexeel maa ngi leen jéggal na ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo dox sama diggante ngi ba menn pexe mënut a sotti léegi nag foofee ba mu noppee ci Sidina Jibril nag ñu daal koy jël nag daal koy yóbbu ci taatu garab ga nag daal di tànn fukki nit ak ñett ñoo xam ne kenn ku ci nekk ab officier la ñu jox ko fetal gu gu aytal gu ñuy wax mitrailleuse kenn ku nekk ñu dàkk loola paddu ci sëriñ bi léegi nag am ki nga xam ne kii moo leen jiite nag mi ngi tàmbalee ci juróom dal ne ñeent ñett ñaar benn bëgg su ne dara rek ñu soqeendoo jamono yi muy toll ci di wax dara nag muy fero fi la suñu borom wuññee kiiraay li nga xam ne moo dox diggante tubaab bi ak ahlu badrin ñu dal di jàkkaarloog ahlu badrin Sidina Jibril jiite leen ñu taxaw yor ay ngànnaay tiim leen ak seen melo wa nga xam ne moom lañ meloon ca ba ñuy wala su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu bokk nag tiisandoo kenn ku nekk fetal gi nga téye woon bàyyi woo ko waaye fi nga xool xifatoo ñu ne yàjj foofee nag ba asamaan set ba yore fees gell kenn yënguwut loolee nag leen ci jële moo di tubaab bi dafa beneen tubaab dafa daal di ñëw daal dikk sëriñ bi ne ko dina bëgg nga dimbali lu dox suñu diggante ak lii fekk na suñu borom xamal na sëriñ bi ne ko bu ñu la waxee loolu nañu la bindal ndax tubaab lu mu la wax te bind ko day fen waaye lu mu la wax su ko bindee signé ko jeex na dana ko def nañu la bindal nag signé la ne la du ñu jóg mukk jëm si yow ci menn pexe du ñu jóg it ak menn pexe jëm si ko ci sa kenn suñu la bindalee lu ñu ko signé nga mën a dox see ma bàyyi ñu dox sa diggante ak ñoom su fekkente ne nag nanguwuñ ko nag du deñ Sëriñ Tuubaa daal di waxante loolu ak tubaab bi daal di bind kayit fi saa si daal di signé loola Sidina Jibril ci boppam nag daal di wàcc wax nañ ne cëppeelu na fi suuf ak quartier gi mu àndaloon ñu daal di wër nag soldat si kapp nag daal di taxaw xupp leen door a yéegaat dem léegi bi nga xamee ne nag loolu am na loolu mooy nattu bi ñu mujj teg sëriñ bi nag ci géej gi comme ni ma ko déggee ci mag moom mu wax ko mu wax ne nag ginnaaw nattu boobu nag la sunu borom wax sëriñ bi ne ko kon kat léegi say boo waaj te daal di ñibbi jeexal nga fii ci liggéey géej gi waaye nag kat bul yaakaar ne da ngay ñibbi wala boo ñibbee da ngay toog ñibbi woo boo ñibbee yi toogoo damaa bëgg boo ñibbee da ngay dem gànnaar lu waral boo ñibbee toogoo ndaxte liggéey bi jeex na ci wàllug nattu yi waaye diir bi nga xam ne moom nga waroon a liggéey bi diir bi dafa des na lu toll ci juróomi weer ndax sa njàmbaar ak sa met ak sa farlu moo tax ba lu ñu la jox liggéey bu ñu la jox balaa diir ba nga ko waroon liggéey jeexe bu ñu la ko joxee tey ne la na jeex ci bëccëg na jeex ci ngoon gi balaa midi nga jeexal ko ngir sa njàmbaar kon nag gaawtu googu ngay gaawtu ak sellal googu ngay sellal moo tax ba diir géej gi moom des na juróomi weer yooyu nag laa bëgg boo ñibbee nga nekk koo gànnaar soo demee naa la ko fa soppil mu nekk weer wu nekk at muy juróomi at yi gànnaar lu waral ma di la yóbbu gànnaar itam moo di foofee fa gànnaar dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne liggéeyaloon nañ ma ba mu fay leen ay cër yoo xam ne cër yu rëy la yu mu angiwul yenn cër waaye nag ña ko liggéeyoon dañ faa nekkatul te ña leen wuutu mënuñoo yore cër ya te man yàlla dara du jóge ci man deeti ci delluwaat ma bëgg nag soo fa demee ma teg la fa natt yu ma jaral cër ya soo ko sellalee ma jox la ko nga indi ko jox ko sa waa kër loolu moo tax ma di la yóbbu gànnaar kon Serigne Touba bi muy dem gànnaar bi muy ñibbi si géej gi xamoon na ni bu dikkee du toog day dem gànnaar ndaxte sax am na it fu muy bind loo xam ne
loolu ma la wax naa la ko taajal ci wax Serigne Touba Serigne bi mi ngi naan sasin misla masiri sa ami jay sasin sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatibul ali lil umra lam yakku sayru ak sasin si waa jasa man li yaqaada baadu waadan najasa képp koo xam ne ki yaakaar nga ne tukki bi ma tukki woon ci atum jay sasin moo tukki bi ma tukki woon ci atum ak sasin ñooyam képp te tukki bi jay sasin mooy tukki bi géej gi tukki bi ak sasin mooy tukki bi gànnaar mu ne su fekkente ne yaakaar nga ne ñooyam ab dof nga ndax man de tukki bi ma tukki woon ci géej gi dama doon liggéeyi tukki bi ma tukki woon ci gànnaar nag dama doon notti ci not yi nga xam ne moom la ma suñu borom signé ngir ma war ko fay yoo liggéey bi te atum jay sasin atum ak sasin daal tukki booba loola ak pay la woon atum jay sasin it tukki booba loola ab liggéey la woon kon sababu baatin bi mooy loolu te it dana gën a leeraat ci bu ñu àggee ci biir ba di la wax ñi nga xam ne ñi ñoom la suñu borom may Serigne Touba ci wàllu romm ñu féete woo ko ca ñu digg yu ci sabab si nga xam ne si mooy sababu saahir bi bi nga xam ne Serigne bi ñibbisi na te Serigne si mel noonu ci moom iñaane ko buur yi bañe ko noonu tubaab bi tiiti ci moom noonu réew mi mépp dafa yëngutu nag wut ci Serigne Touba bi nga xam ne loolu am na nag am na benn pël boo xam ne gisoon na ay yére yu ñuy indi jëme si ko Daarul Mannaan te ay lal nekk ca mu gis ko nag yaakaar ne ay fetal la ak yu mel noonu dal di dem ci Mbaaxaan Jóob dal ko koy nettali ne ko sëriñ bi mi ngi dajale ay fetal mi ngi dajale ay gànnaay ngir bëgg xeexat tubaab bi kon nag man danaa la ko yëgal loo ci mën nga watef ko Mbaaxaan setantalut laajut ngir bañ gum bañ sëriñ bi dal di bind benn lettre tubaab bi ki nga xam ne mooy borom Ndar dal koy bind benn lettre dal koy wax ne ko sëriñ Tuubaa mi ngi dajale gànnaay mi ngi jàngal ay waa këram xeex mi ngi fexe sàkk barab ba waxtu waxam su ci eggee dana la attaqué te kat soo ci sakkul pexe lii ma la wax da nga ko gis tubaab bi dal di woote jàng lettre ba dal di woote li ñuy wax conseil colonial mooy mboolem chef yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp maanaam moroomi Lat Joor yi fi nekkoon moroomi Mbaaxaan Jóob yi fi nekkoon yëpp mu dal leen di woo dal leen di woo fa Ndar dal di jàng lettre ba fa seen kanam ba mu ko jàngee nag mu dal leen ci laaj xalaat ne leen nag lettre bi lan ngeen ci xam ba mu jàngee lettre ba nag laaj leen ne leen lan ngeen ci xam léegi am ca ñu ko saxal am ca ñu ko weddi am ca ñoo xam ne dañoo wax ne loolu nun agseegul fa ñun ka nga xam ne kii nag moo ko fa gën a weddi gu dogu mooy ki ñuy wax Buur Siin Kumba Ndoofeen nag daal di wax tubaab bi ne ko lii Lat Joor wax du lii Mbaaxaan Jóob wax du dëgg dara xisewu ci ndax sëriñ boobu day la ma xam ci moom mooy li mu bëggu leen ko li ngeen bëggu ko bokku leen nit lu ngeen di sàkko ak lu ngeen koy sàkkoo tubaab bi daal koy wax ne ko waaw yow lu tax sa moroom seef wax ba noppi nga di ko weddi mu ne ko dama wóor ne li mu wax amut mu ne ko suñu ko seetee tamuy dëgg nag nu ko lañ lay def mu ne ko suñu ko seetee tamuy dëgg garanti naa ci yaar yëf garanti naa ci sama manto moo di samay maam ñoo daa falu siin moo tax ma falu siin suñ ko seet tamit dëgg nag ma folli fa digg siin te it buñ falati kenn ku sëtu ci man benn ñaar bi mooy garanti naa ci sama deret suñ ko seet tamit dëgg nañ ma folli fa digg siin te it nañ ma rey fa digg siin bi nga xamee nag loolu am na nag léegi tubaab bi daal di wax ne kon kat léegi danaa yónnee quartier goo xam ne mooy seeti nag Daarul Mannaan ba xam li Mbaaxaan waxay dëgg wala li Buur Siin Kumba Ndoofeen wax mooy dëgg bi nga xam ne loolu am na mu dal di wax nag Mbaaxaan ne ko kon nag yow yaay ki nga xam ne kii yaay doon généralu quartier googu yaa koy jiite bi loolu amee nag Buur Siin daal fay jógee nag daal di dellu Siin ba mu demee Siin nag mu daal fay jógee nag daal di ñëw nag Daarul Mannaan bi muy ñëw Daarul Mannaan ki koy nett li wax na ne booba mi ngi teew fi sëriñ bi Buur Siin di nuyoo léegi bi mu doxee ba jub bi Buur Siin di gisee ak sëriñ bi nee na gisante wuñ ci biir kër gi soo demee ci biir Minanul Baaxil Xadiim it da nga ci fekk li ma la wax sëriñ bi gisewul ak Buur Siin ci biir kër gi ma nga gisee ak moom ci bitti kër ga Buur Siin fa la ko fekk ci waxtu yor mu dal di egsi kii nee na ba mu ko jubee seen nee na ba ko Buur Siin jubee dafa summi mbaxana mi dellu doxaat ay jéegu summi dàll yi bot yi ba mu ko jubee lu toll ci fukki mètre dafa sukk fi suuf di raam ba jub sëriñ bi lu toll ci ñaari mètre dal di àgg suuf foofa joxul loxo sëriñ bi dal koy nuyu sëriñ bi ne ko yowee kan mu ne ko may Kumba Ndoofeen Juuf de te ñu di ma jiij Buur Siin mu ne ko Buur Siin mooy lan mu ne ko nee ñu de maa moom Siin sëriñ bi ne ko lu la tax a jóg mu ne ko dafa am duur wuñu la dóorloon fa
Ndar fa sama bokki chef yi ak tubaab ba temps weddi woon ko sëriñ bi ne laaj ko duroo nu mu demee mu daal koy nettali nii ma la waxee ci ni ko mbaaxaan defe ak ni ko buur sin weddee bi loolu amee nag buur si sëñ bi ne ko nag loo bëgg nag mu ne ko léegi damaa bëgg nag nga dimbali ma may ma aar kër gi ba lenn loo xam ne luy nuroog li nga xam ne moom la fi mbaaxaan wax du fi dugg ndax maa gën a xam sama mbokki chef yi te it attan nañ fee dugal gànnaay te yow doo ci am soxla doo ko yëg ma bëgg nag nga may ma aar kër gi ba mbaaxaan wala kenn ku bokk ci ñoom du fa mën a dugal genn gànnaay ndax dama cee garanti sama deret dama cee garanti sama pal sëriñ bi ne ko may nañ la loolu waaye nag ma laaj la ne ko ana lan moo la xiir ci yow ginnaaw yow àgg nga fi nga xam ne fi la say morom fi la say maam daa àgg ci daraja yi sahir ba yaa moom léegi tey siin ma dala laaj nag lan nga jublu nag ci seere gi nga may seereel foofee te man ma di sëriñ bu mel ni ki nii ma mel te it amaluma la benn njariñ te it ma bëgg na nga wax ma lan nga jublu ci loolu Buur Siin da koy wax ne ko damaa xam ne ëllëg jooju ñuy wax dana ñëw ëllëg jooju nag ma bëgg buñ ci àggee Mbàkke te man duma fa am dara te yow mu wóor ma ne dafa jeexle dara ma bëgg buñ fa àggee nga def ma ni may def sama xaj mu ne ko nooy def sa xaj mu ne ko damay def su ma soxlaa yónni ko su ma jegee ma dàq ko te it balaa lekk ma desal ma bëgg nag buñ ci àggee Mbàkke yow boo lekkee ba desal nga wettil ma ci aw gaal ma xab sëriñ bi ne ko ndaxam buñ fa eggee foofu ngay wax danaa la fay ñaari pay genn pay gi mooy tolloog li nga xam ne lii moom nga wax ne moom nga garanté sa deret genn pay gi moo tolloog li nga wax ne moom nga garanté sa pal ngir man buñ ca eggee danaa la boole ci ñi nga xam ne ñooy as-siddiqoon wa shuhada ndax ki koy nettali ne nam ko waxee ci arab mooy hada sawfa yanfa'uhu yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum bis ba nga xamee ne as-siddiqoona wa shuhadaaw seen xarkanam ya day weex buñ ca egg danaa la weexalal sa xarkanam yow Buur Siin ko mëndoo fen benn ñaareel ba mu ne ko buñ ca eggee itam loolu yi nga wax ne dafa am dara ndaxam danaa la fa booleeg pal goo xam ne gi moo ëpp goog siin loolu moom la sëriñ bi tontu ba siin daal koy bàyyi nag léegi nag mu garanti kër ga bi la amee nag xew-xew bi rëy na lool ba murit yi ak ñi dul murit ñëpp am nañ ca naqar ngir bañ guñ bañ sëriñ bi génnaat ci biir réew mi di jëm feneen bi loolu amee tax na ñoom seex si dajaloo nañu sàkk jiital kenn kookee ñëw fi sëriñ bi ba mu dikkee fi sëriñ bi mu wax ko ne ko danoo bëgg nga dimbali nu lii nu lay ñaan nga may nu ko moo di na nga defoon sa digganteeg tubaab yi ba ñu génneel réew mi ci bu njëkk rikkiwaay bu nu def ci yoon wi na nga nu may nu jëflanteeg tubaab bi ba jeex tàkk mu door laa yóbbu wa illaa nu jëflanteeg tubaab bi ba tubaab bi jeex tàkk nga def ci réew mi waaye mukk bu nu tere mukk nu suñu jëflante gi ñu jëflanteeg tubaab bi sëriñ bi ne leen dellu leen te toog te sant ci dem gi ak dellu si gi te na leen wóor ne man kat yaakaaruma ab xarit ragaluma it ab noonu te it sama nos sama mbir mépp mi ngi ci loxo yàlla mu di ko doxale nu mu soob fépp fu ma yàlla yóbbu foofu jubóo naa ci dem fa loolu mooy li sëriñ bi tontu woon seex si bi loolu amee nag léegi tey nag kii ba Buur Siin ma nga garanti kër gi ba tey quartier mbaaxaan nag ñi ngi ñëw Daarul Mannaan ngir di wisit si kër ga ci bisub àllarba di ñaari fan ci weeru rabiul awal di weeru gàmmo ci atum ak sasin ci atum mi ngi tolloog le 7 juin 1903 le 7 juin 1903 ci la quartier mbaaxaan ak si Daarul Mannaan di bisub àllarba waaye nag ba nga daa ak si yëngu-yëngu bi taxoon na sëriñ bi daloon nay jël turu yàlla wi nga xam ñaari turu yàlla yi nga xam ne ñooy arrahmaanu rahim mu dal ci talib ak xasida bopp xasida ga mooy rabbi bi ma yatrahul azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi xad la jaa ba xasida ga jeex biir xasida ga lam cey ñaan mooy njàqareel xol li nekk ci biir taalibe yi ak jullit ñi ngir bëgg gi ñu bëgg a génne Serigne Touba biir réew mi loola njàqare loola lay ñaan borom ne ko maa ngi lay ñaan nga rékkee ko ci xolub jullit ñi yóbbu ko ci xolub yéefar yi nga xam ne yi ñoom defaluñ la dara féetewuñ la fenn te ñii suñuy jàq baa tax te it may lu ma nekk yaa tax ma nekk ci dal di woo benn naar bu ñuy wax Muhammad ibn Ali al Yaqubi ñu daa ko woy Muhammad Touba lu tax ñu daa ko woy Muhammad Touba ndaxte mag ñi ne ñu dafa dikkoon biir Touba rek dal fiy toog nangootu koo génn léegi nag mu sëriñ bi daal koy jox nag ne ko na nga ko mokkal
Mouhamad Ali mu dal koy mokkal bu mu ko mokkalee mu dal di dikk sëriñ bi wax ko sëriñ bi ne ko toogal ba bis ba ma laaj la ko bi bis bi nga xamee ne ci Lat Joor ñëwee nag ci la mbaaxaan ñëwee nag ak quartier googu la dal di woo Mouhamad Ali moomu dal ko ne xasida gi dee ko tari bul toog ci benn barab del dox ci biir kër gi ak ci biti kër gi ak ci mbeddi dëkk bi foo xam ne fii ku bokk ci quartier ga dana fa nekk rek ak ku bokk ci mbooloo mi dana fa nekk rek dee fa taxaw ñun ne ñëpp dégg sa baat nga di ko jàng. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ci biir Irwaawu Nadim xasida gi diis na lool ci xoli quartier ak mbaaxaan woyofal na toy yi naqar wi nga xam ne moo nekkoon ci xoli taalibi yi ba daa nga gis sax koo xam ne dafa bokk ci quartier gi day lox di lox ba daanu fi suuf am na ñoo xam ne dañuy lox ba seeni fetal rot am na ñoo xam ne dañuy lox ba takku yi ñu takkoon di tekki ko kenn ci koo xam ne kii mënati nga yëkkati dara amatuloon ci ñoom nee na nag bi nga xamee loolu am na nee na la tax xasida ga xalagut ña nga xam ne ñii ñoo di la tax xasida ga xalagut ña nga xam ne ñii ñoo di quartier mbaaxaan ni tayran ababi la alake woon quartier Abdou Xataga la ko waral moo di quartier Abdou Xataga ba ñuy dikk dañoo bëggoon a alak dañoo bëggoon a yàq dañoo am pas-pasu yàq ñii nag bi ñuy dikk amuñu pas-pasu yàq ndax xam nañu ne kii nga xam ne kii mooy Serigne Touba li ñu ko waxal aw duur la waaye du dëgg ci moom ba ñoom sax dañoo amoon naqar ci dikk gi ñu bëggoon a dikk ngir seet si kër gi am googu ñu amoon naqar nag ci dikk gi ñu dikk ngir seet si kër gi nag loola moo waraloon xarafi xasida ga loru leen waaye nag tiital na leen sol na ci seeni xol njaqare ba am na si ñoo xam ne dañu daan daanu fi suuf am na si ñoo xam ne dañu daan seeni fetal daf daa rot mbaaxaan nag dal di ñëw ci bis boobu kon ma la waxoon àllarba di ñaari fan ci weeru gàmmo ci atum ak sasin mi ngi tolloog la 7 juin 1903 la mbaaxaan dem Darul Manaan ba mu fa demee nag boo demee sax fi mu toll ci kër Sëriñ Mbàkke Madina gi nga xam ne gii mooy kër gu daan xudus ka tey da nga fa fekk gaal gu réy gi nga xam ne ci la mbaaxaan xàppoon xeejub kapparaam ba ngir doon seet ba xam ndax gaal gi ay gànnaay yi ci nekk wala nekku ci gaal googu moom ku dem Darul Manaan ku dem Darul Xudus da nga ko ci fekk ba tey léegi nag bi mbaaxaan seet nag li mu doon seet gisu ko dal nay am kersa lool nag Buur Siin nag dal koy song foofee toroxal ko bu métti ne ko nag li nga waxoon nag dara du ci dëgg mbaaxaan am kersa lool daal di dellu nag ci noonu mu delloo tubaab yi nag daal di tàmbaliwaat nag di yónnee ay lettre sëriñ bi di ko woo ngir bëgg a maslaanteeg moom ba génnewaat ko réew mi dañoo waxoon ne dañ ko bëgg a génne yóbbu ko Madagascar waaye nag xam nañu ne suñ ko yóbboo Madagascar léegi tey kon dafay mel ni ki la ñu signante woon moom dañ koo dindi te kon la ñu doon ragal dañ ko daal di gis fa saasa loolu moo tax jéemuñu ko yóbbu Madagascar ñu dal di biñ ci jaaxle nag ñu dal seet ku ñuy wax Cheikh Sidiya Baba nag ab naar la ab sëriñ la bu mag boo xam ne bu nekkoon gànnaar la ñu dal koy woo nag dal koy wax ne ko dañoo bëgg nag nga sakkal na pexe ci Serigne Touba ndax la jël na ci biir réew mi ñu dal di woo Cheikh Sidiya Baba dal koy wax ne ko dañoo bëgg nga sakkal na pexe ci Serigne Touba ndax la jël na ci biir réew mi ndax mënatunoo jot ci nit ñi te it noo ngi tiit ne su fekkente ne jekku na rek lan ko defoon lépp dana ko fay ki noonu tokkoon musiba dal nu bëgg nag nga fexe yow ba génne ko réew mi génne ko réew mi nag sa njëriñ a ngi ci yow ñu nax Cheikh Sidiya woon ko ne ko sa njëriñ a ngi ci ndaxte soo ko génnee réew mi su demee gànnaar soo ko yóbbaalee gànnaar yow sëriñ nga bu capable ni moom ay sëriñ yu capable ni moom ñoo fa nekk su ko defee benn nit ñi sëriñ bi du leen jaral dem dox lu toll ni ki diggante gànnaar di ko fa fekke kooku nun suñu bénéfice la su fekkente ne it sëriñ si dongo yi fekke nañ fi si fekk nañ gànnaar sëriñ bi itam bu keroog yi sa bénéfice nga ci loolu la ciy sa bénéfice moo di nit ku ñuul dañoo ñàkk fayda mooy li ñuy wax complexe dañoo ñàkk fayda te bu ñu dikkee gis la nga weex ñu gis sëriñ bi mu ñuul dañuy daal di bàyyi sëriñ bi dikk jëblu ci yow bu keroog yow da nga am ay taalibe loolu lan tubaab yi waxoon Cheikh Sidiya it daal di waru ci waxi tubaab bi ba nangul tubaab bi ne dana woo sëriñ Touba yóbbu ko ànd ak moom dem gànnaar loolu nag bi ma amee Cheikh Sidiya daal di bind benn lettre nag sëriñ Touba dal ko ci wax ne ko ginnaaw bu ma la nuyoo ba noppi maa ngi wax ak yow ci li ma lay wax ak yow maa ngi koy wax ci yow ci xormay alxuraan ji nu bokk ma ak yow ak daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak barkeb lislaam ci laa lay woo ci li ma lay woo loola moo di maa ngi lay woo ngir bëgg nga fekk ma Ndar soo ma fekkee Ndar itam dama bëgg nu ànd dem gànnaar su la tubaab bi waxee ne la àndal ak man dem gànnaar bul gàntu ndaxte gàntu gi kat sa coono ngi ci ndax soo gàntoo dañ lay yóbbu Madagascar te Madagascar sori na te diggante bi metti na man nag soo àndee ak man su demee Mauritanie
danaa dox sa digganteeg tubaab yi ba li nga xam ne moom lañ daa teg ci coono duñ la ko teg kon nag nangul ànd gi ak man dem gànnaar bi nga xamee ne Cheikh Sidi bind loolu lettre boobu Serigne Touba fekkoon na booba Serigne Touba waaj bay bëgg a ñëw ba jekk ngir wut si Ndar bi lettre beeg see nag mu daal di tontu Cheikh Sidi ne ko ginnaaw bu mu ko nuyoo moom itam dal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di wax ne maa ngi lay xamal yow Cheikh Sidi ne la man kat juboo naa ci lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko ci man bu dee lu neex bu dee lu naqaree moom laa yemele ci neex ga mu may neex su fekkee tubaab yi dañ maa bëgg a yóbbu Madagascar te yàlla juboo ci sama dem Madagascar dem gi Madagascar moo ma gënal su fekkee tubaab yi dañ maa bëgg yóbbu Gànnaar mbaa feneen fu leen soob te yàlla juboo ci loolu ànd na ma ak yàlla ci la mu bëgg maa ngi lay xamalit ne la loolu yi nga wax ne naa jubóog tubaab yi ci loolu ñu la wax maa ngi lay xamal ne la man jubóo woon naa ci ak ñoom bu yàgg ndax sama borom laa ci jubóoloon waxoon naa sama borom ne ko fas naa yéene dogu wulante na ak yow ci ne tubaab yi duñu ma sant dara ma gànt ko duñu ma digal dara ma bàyyi ko lu dul yaar lépp luñ ma tere te nga digal ma ko loola moom danaa ko def lépp luñ ma digal te nga xam ne yow yaa ma ko tere danaa ko bàyyi fi may wuteeg ñoom daal mooy ashariatul mutahhar daal lépp lu wuteeg moom danaa ca wute ak ñoom xaqiqatul munawwara lépp lu wuteeg ñoom danaa ca wute ak ñoom waaye nag lépp loo xam ne dëppoo na ak xaqiqatul munawwara ak shariatul mutahhara te yàqu ci dara loola moom suñu ma ko digalee lu metti la may def mooy daf may neex waaye du ma ci am benn naqar kon nag maa ngi lay xamal ne la jubóo na ma ak tubaab yi ci loolu yi fii nga ma fekk nag da nga maa fekk nag ci coono bu metti moo tee ma jóg ànd ak ndaw li waaye maa ngi nii ci waajtaay maa ngi fas yéene daal di jóg ànd fekk si la Ndar bu soobee yàlla ci ni nga ko bëggee foofu it boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim Serigne Bassirou ma nga cee wax naan ndax lu tax Serigne bi nangul Cheikh Sidiya dem Ndar te gàntul ko tubaab bi ndax li mu di jullit tax te kii du yéefar mu ne la déedéet Serigne Bassirou ne la déedéet du loolu li am kay mooy bi nga xamee ne tubaab bi mi ngi woo Serigne Touba booba daa fekkuloon Serigne Touba am ndigalul dem gànnaar dem Ndar bi nga xamee ne nag Cheikh Sidiya mi ngi bind lettre Serigne bi di ko woo nag fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko ba xamal ko ne ko sa borom leen na nga waaj te dem Ndar kon bi Serigne Touba di jóg ndigal ko tax a jóg bi muy toogit ñàkk a jot ndigal moo ko taxoon a toog waaye du ceegi ni gàntal tubaab bi du ceegi ni nangul Cheikh Sidiya am na beneen naar boo xam ne mi ngi wax loo xam ne moo Cheikh Ahmadou Bachir ñoo dëppoo xalaat ci boobu naar boobu mi ngi wax naan fa in taaxara an Touba wa masjidaha fa inna Touba ala taaxiri Toubaahu lakinnama cheikhu suknaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yazana allaahu Serigne Touba su yeexee dem Touba ngir dëkk fa it kat loola fekk na Touba mooy neex Serigne Touba waaye nag na la wóor ne Serigne Touba ak jógam ci barab tuxoo ci barab dem fi feneen ak jógam taxaw mbaa mu tëdd mbaa mu toog lu mu ci mën doon dafa taxaw rek ci ndigalul suñu borom naa ko defal nangam mu def ko moo ko naa bàyyil nangam mu bàyyi ko moo ko naa jógal moo ko naa tëddal mu jóg mbaa mu tëdd waaye du jóg ci bànneexam du tëdd ci bànneexam du dem ci bànneexam du toog ci bànneexam kooku kon dëppoo naag Cheikh Ahmadou Bassir xalaat ci loolu mu wax ne Serigne Touba gantalut tubaab bi ngir dara nangulut Cheikh Sidiya ngir dara lu dul bee yoon dafa jotu ko ndigal lu jóge ci sunu borom bi yoon nag fekk na mu jóge jot ndigal lu jóge ci sunu borom kon ñu dal di jóge nag ci moom mbir dikk ci meneen mbir mooy bi ni Serigne bi jógee nag Daarul Mannaan jëm si Ndar ak fan la jaar comme ni nu ko xamee ci bisub gaawu di fukki fan ak ñeent ci weeru wi nga xam ne wi mooy juróom-benneel bi weer maanaam dëppoo ak weeru gàmm di weer tubaab kon di le 14 juin 1903 di bisub gaawu ci la Serigne bi jógee nag Daarul Mannaan mi ngi tolloog ñaata fan fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiul awal ci atum ak sasin noonu la toll di bisub gaawu mu dal di jógee nag Daarul Mannaan ci ginnaaw bu mu fa jullee tisbaar ba noppi mi ngi bi muy dem nag mi ngi ànd ak juróom benn espèces yoo xam ne tubaab bi moo leen fi yebaloon ginnaaw boo xamee ni bi Cheikh Sidiya xamal leen na leen Serigne Touba nangul na ma ñëw Ndar tubaab bi dal fay yebal nag juróom benn espèces yoo xam ne dañoo bëgg a wane ne noonu noo ko indi moo tax ñu yebal fa espèces yooya bi Serigne Touba jullee tisbaar ba noppi ci bisub gaaw boobu la jógee Daarul Mannaan dal di jaar si Daarul Alimul Xabiir maanaam Daaru Salaam ndaam googu nga xam ne fi Serigne Mourtala def école am bi tey léegi bi muy dem juróom benn espèces yi ñaara ngi jiitu ñaara ngi topp ginnaaw ñaara ngi ci wetu ndeyjoor Serigne bi ñaara ngi ci wetu càmmoñu Serigne bi muy juróom benn espèces yooyu léegi
bi ñëwee ba Daaru Salaam Ndaam googi soo demee ci école ba ca ndeyjoorul école ba ci digganteem ak Daaru Salaam da nga fa fekk ay banti jana yu fa nekk yoo xam ni foofee fa lay Sëriñ Tuubaa njëkk a wàcc julli fa takkusaan toog fa bu julli fa takkusaan ba noppi door faa jógee nag dem fanaani Ngaabu ba mu fanaanee Ngaabu dafa fanaan rek ba mu fa xëyee dafa daal di wuti njaareem bi mu ñëwee njaareem am na ci nettali yi ak bindikat yi ñu wax ne am na fi yenn dafa fanaan fa am na ñu wax it ne yenduwu fa fanaanu fa li am kay dafa jaar kër commandant rek ñu daal tubaab bi daal fay signaloo ay kayit yoo xam ne moo jëlee sëriñ bi ci bii région bii canton jëmee ko ci bële mu daal fay jóge kon ginnaaw bu ñu signé kayit yooyu daal di ca bëccëg daal di wuti fi nga xam ne fii jaar yoonu Touba Tool ci yooyu jamono nag Touba Tool tuddoon Touba Tool rek la tuddoon ndax booba Serigne Gaawaan demagu fa ba di ko bari ci yokku turu Touba ginnaaw bu fa Serigne Gaawaan demee la door a am turu Touba waaye nag Tool la ko séeréer si tudde woon mu daal di jaar Tool nag jóge fa daal di jaar si Tiwaawan ci dëkk yu am solo dëkk yi jaar na ci dëkk yu bari yu ndaw waaye nag dëkk yu xam yoo xam ne yu am solo la ñett dëkk yooyu ba mu ñëwee Tiwaawan nag ci guddi ak guddi la fa yegg si daal fay jëlee saxaaru guddi daal di wuti Ndar ba mu demee Ndar mi ngi egg Ndar ci wax nañ ne bisub altine bi am na it ñu wax bisub talaata bisub altine boobu kon ci la egg Ndar tolloog la 16 juin 1903 ba muy dem ba mu fa eggee it mi ngi tolloog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu wa ci atum ak si ba tey ma nga fekk Cheikh Sidé ca gaar ba Cheikh Sidé teeru ko dal di ànd ak moom dal di wuti kër gouverneur kër borom Ndar ba ñu demee kër borom Ndar suba teel la ñu ngi fekk ñu yëkkati drapeau bi soldat saa ngi taxaw gouverneur a ngi taxaw ngir di màggal drapeau bi naka ko Serigne Touba jub dal ne faral woon ginnaaw drapeau bi ak statue bi tubaab bi dal di mer gëdd Cheikh Sidé ne ko ana lan moo tax ñuy màggal lu toll ni ki drapeau bi ak drapeau bi ni mu foore ci nguurug France mu di ko woon ginnaaw Cheikh Sidé dikk bëgg a maslaateeg sëriñ bi won ko ngant ne ko du ma mën a jàkkaarloog moom tubaab bi dal di guddal Cheikh Sidé ñëwaat ci sëriñ bi di maslaateeg ba mu ñetti yoon sëriñ bi wax Cheikh Sidé ne ko waxal tubaab bi ne ko man na maa jàkkaarloog drapeau bi waaye ci sart nee ko su fekkee jàkkaarloo na ma ak drapeau bi bis ni ki tey drapeau bii mu tiim ak fu drapeau France nekk tey dana daanu nguuru France jeex takk bis ni ki tey su fekkente ne bàyyi na ma nag nguuru France dana fi def ba nam soobee yàlla na tànn yar yi lu ko ci neex nag mu wax ma ko ma def ko nee ñu sëriñ tubaab bi daal di wax Cheikh Sidé ne ko waxal sëriñ Touba nee ko na ko bàyyi ba mu jàkkaarloog drapeau bi Cheikh Sidé moo am kumpa waaye tubaab bi moom xam na ne bu sëriñ Touba jàkkaarloog drapeau bi rek li muy ragal dina am léegi dir bu gàtt ñu yëkkati drapeau Cheikh Sidé daal di ànd ak sëriñ Touba ñu bokk dugg ci biir dir bu gàtt ñu signé décret bi nga xam ne ci la ñu boolee Cheikh Sidé ak sëriñ Touba ngir mu war a ànd ak moom dem gànnaar ñu door faa jógee nag dellu ci kër gi nga xam ne gi fa la Cheikh Sidé daloon ba ca suba sa di bisub talaata tolloog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu wa tolloog le 17 juin 1903 di bisub talaata la Serigne Touba ak Cheikh Sidé waree Ndar nag wut si nag Dagana wut si Gaaya dal di jéggi dex gi nga xam ne gi mooy dexu jukk dal di wut si nag dool dal dugg biir gànnaar wax nañ ne bi mu ñëwee Dagana fa la fekk Cheikh Ahmadou Diop mi nga xam ne mooy bàyyi Serigne Mouhamadou Lamine Diop ak sëñ Cheikh Diop Dagana léegi bi Serigne bi duggee nag biir gànnaar nag léegi mu dal di yore aaday naar di laxas ak a tekki ndax naar yi ay jur lañ yore te gànnaar bariwul ndox bariwul parlu fu ñu toog su ndox ma jeexee ñax ma jeex ñu dal di takk laxase fa dal di seeti feneen foo xam ne fii ñaxa nga fa ndox nga fa ñu dellu foofa di naan ci ndox ma jur gi lekk ci ñax bi ba foofa jeexee ñu jógee fa dem feneen ba ñu koy toppoo noonu nag ba egsi fu ñuy wax Sarsara ba ñu egsee Sarsara nag ba toog fa diir bañ fa war a toog ba Cheikh Sidé bëgg a dem fekkoon na fépp fu Cheikh Sidé di jóge bala faa jógee yonent bi dana feeñu Serigne Touba xamal ko ne ko Cheikh Sidé yaa ngi bëgg a dem sa borom nee na àndal ak moom waaye fii Sarsara nag yonent bi waxul Serigne Touba dara ne ko defal ànd ak moom léegi nag Cheikh Sidé bëgg a dem nag daal di wax Serigne Touba ne ko kon nag bisimilah nañ laxas Serigne bi ne ko kat man am naa wàccaay Cheikh Sidé ne ko ñu muñal la ñetti fan ba ñetti fan yi jeexee mu dellu ko soññaat mu ne ko mënagumaa dem mu muñal ko ñetti fan ba muy juróom-ñeenti fan muy yetti ñett Cheikh Sidé nag ne ko léegi tey nag mënatumaa ñàkk a dem waaye kat na la wóor ne fu ma la bàyyi fa la tubaab bi fekk ndax na la wóor ne maa la garanti woon sa digg ak tubaab bi ba daluñ ci sa kaw kon nag su fekkente ne da ngaa dëjërle ba ndula ak man itam na la wóor ne kon tubaab baa ngi ci sa ginnaaw te fu ma la bàyyi fa lañ lay fekk te luñ la def ne la neex te it na la wóor ne mën nañ laa yóbbu Madagascar sëriñ bi si wax Cheikh Sidé ne ko waxoon naa la ne la lépp loo xam ne lii neex na sa borom ci man
bu ko jaaralee ak ku mu ko mën di jaarale loolu jubu na ma kon nag man saa bopp damaa jutagul ndigalul dem moo ma tee mën a dem mënagumaa dem Cheikh Sidiya nag dal di xëqanteeg Serigne Touba sax foofa ba mere ko ba dal ko fay bàyyi dem ba muy dem nag naar yi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh Sidiya wax nañu Serigne Touba ne ko yow day jaaxal nga nu boroom xam-xam bu tal ni yow ak sell gi ci yow ak baax gi ci yow ak mokk gi ci yow naka ngay àndee ak sëb sëriñ mu dee digal ngay gàntu waaw ñoom yaakaaroon nañ ne Cheikh Sidiya mooy sëriñu Serigne Touba loolee nag tàngaloon na Serigne Touba mu dal di joxar bi naar ya ne leen yéen a am kumpa waaye Cheikh Sidiya mii seen sëriñ amul kumpa ci ne wóor na ko ne xaraam na ci man maaju ci kenn ku dul yàlla ak yonent bi yàlla ak yonent bi képp ñoo ma xajoo ñoo ma nekk sama sëriñ dal di loolu kay dëggal na bayit wa nga xam ne moom la waxoon ca bu njëkk ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu képp ku am wilaaya gu suñu borom nangu wóor na la ne sama sëriñ bis ni ki tey mooy yonent bi loolu ma ngi ko waxoon ca ba muy dox baag si ci jéggi Cheikh Abdul Qadir Jilani jéggi Abul Hasan Chasali jéggi Cheikhuna Ahmad Tidiane ba kenn ku nekk di ko sàkku ci moom ndimbal ngir mu taxawu la saw yoon diggante boobu nag ci la wax ne na leen wóor ne kat bis ni ki tey léegi tey amatul benn sëriñ nag du lu yonent bi kon loolee mu wax Cheikh Sidiya duggaale na ci biir wax ja bi mu waxee loolu naar yi ba noppi nag dal di maslanteeg ñoom dal leen wax wenn bayit ne leen walaw nuutal xiyaara la maftaraqna walakin laa xiyaara ma al xasiis su ma amoon bëgg de du ma teqalikoo ngi yéen waaye nag sama bëgg ak seen bëgg dul benn yéen seenu bëgg mi ngi ànd ak am ñax fu mu ñax jeexee ngeen jógee fa jàll feneen man nag saa bëgg dafa takku ci ndigalu saa borom may wax jógal ma jóg ma naan toogal ma toog kon loolu mënu teqale bi nga xamee ne nag loolu am na ci kem noonu ni la sëriñ bi dal di teqalikoo ak Cheikh Sidiya fa Sarsara bi nga xamee ne nag loolu am na sëriñ bi mi ngi dal di taxaw nag fa Sarsara ci diggante boobu wax nañu ne yetti mbooloo fekk na ko fa mbooloo mu koy laaj si xam-xam bu leen lënt ak mbooloo mu ko xam ne dañ koy weddi si di ko dingat ak mbooloo moo xam ne dañ koo déggoo nattu woon ko ba wóolu ko dikk di jéblu si ñoom mu loolu baaxi xadim ak waaw na di nettali nañu ne ñetti mbooloo yooyu kenn ku ci nekk sëriñ bi jëflante na ak yow ba nga wax ne ba ma dalee dégg ku ñuy jëflanteel ci ku baax ba tey musuma jëflanteel ku mel ni ki kii ndax soo dee koy laaj sëriñ bi tontu na la loo doy sëkk nopp lu la noppi loo su fekkee da ngay dingat sëriñ bi won na la loo xam ne nii mënatoo koo weddi su fekkee kuy jébbalu ngay sëriñ bi ñoddi na la ba teg la ci siraatul mustaqim bi nga xam ne boo ko muy da nga àgg ci sa borom am na ci ñoo xam ne sax àggale leen ci seen borom rek loolu nag bi mu amee nag léegi ñi nga xam ne ñi ñoo njëkk a jébbalu nag ci sëriñ bi ci wàllu naar yi fa Sarsara moo di ku ñuy wax Abdullahi ibnu Buydah ak i bokkam ñoo njëkk a jébbalu fa sëriñ Touba bokk ci giir gi nga xam ne gi mooy giirub dawal xaaj ci Banu Daymaan ci biir dawal xaaj kuñ cee wax Abdullahi ibnu Buydah ak ay mbokkam yu mbokkal ndey ak baay ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci wàllu ku ñuy wooye ab naar fa Sarsara la jébbaloo ci ñoom loolu lañ jébbaloo ci moom moo tax sax sëriñ bi ma ngay bind naan hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suqtin inda Sarsara lahu sanaa'i wa ridwaani bila suqatin musqaadali min bani daymaana ansaara inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarini aw zaara loolu li muy wax ci gàttal mooy maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma defal Banu Daymaan ñu di samay ansaar ni nga xamee noonu la defoon Banu Najjaar ñuy ansaaru nabi alayhi salaatu wasalaam ba mu gàddaayee Makka jëm Madina kon nag sant naa yàlla bi ma sàkkalee ci biir xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ansaar yoo xam ne yi ñoo may dimbali ci biir gànnaar lam ca tegaat ci loo xam ne lu am solo la ci biir xasida gi mooy képp koo xam ne kii jóge nga ci réew ma dikki fekk si ma fii ngir siyaare si la tax maa jóg maa ngi lay xamal ne la sunu borom teqale na ma ak i bakkaar teqale na la yewit ak i bakkaar aar na ma it ci lépp loo xam ne luy waral bakkaar la aar na la yewit ci lépp luy waral bakkaar loolu it naa la indil benn lettre boo xam ne maa ngi ko toxale ci mbindum Serigne Touba maa ngi ko jële it sura ci Serigne Mahmoudan Lo te baayam la ko Serigne Touba bindoon nii la lettre ba tëdd Serigne wax na ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa baadu فليعلم كل من وقف في هذه الورقة أو في أي ورقة نقلت منها نقلا صحيحا بأن مريدي المختار محمدا وغيرهما ممن كانوا معي في الغيبة الثانية قد غفر الله تعالى لي ولهم وأنهم جميعا يحفظهم الله تبارك وتعالى عن الفواحش الظاهرة والباطنة بفضله وجوده وكرمه وأن من لم يتغيبوا معي في الغيبة الثانية واشتغلوا بعد خروجي بما لم يكن في شيء من ضرري سرا وعلانية
yaxbituhumu abadan man istaghalu bima fihi shay'un yasuuni aw yaduruni sirran wa alaniyatan wa dhalikum allahu rabbukum fa madha ba'da al haqqi illa ad-dalal wala ala ma naqulu wakilun noonu la lettre ba tëddee nan la nag la dekk ci wolof dafa sant yàlla julli ci yonent bi ba noppi wax ne képp koo xam ne kii dox nga ba gis sa mbind mii mbaa nga gis mbind moo xam ne dañ koo toxal ci sa mbind mii te toxal ga wér na la wóor ne Maxtaar Bintaloo mi ak Mouhamadan moomu sëñ Mahmoudan wax na ma ne am naar la boo xam ne bii xaritu suñu Maxtaar Bintaloo woon loolu la woon lool mu ne ma mu wax ne Mouhamadan mi ak Maxtaar Bintaloo mi ku leen gis ku gis sa mbind mi na la wóor na ñoom ñaar ñi ak képp koo xam ne kii jóge woon nga Sénégal fekk si ma gànnaar dugg nga ci biir wax ji nga xam ne moom lay wax Mouhamadan ak Maxtaar Bint na la wóor ne sa borom jéggal na ma sama bakkaar yu jëkk ak sama bakkaar yu mujj ci sama njéggal googu ma jéggal ci la leen jéggalaale ñoom ñooñu ba si amatuñu benn bakkaar bu jëkk amatuñu benn bakkaar bu mujj masala des ci seen dund suñu borom toppatu leen bakkaar benn ñaareel ba mooy sa borom it aar na ma ci lépp lu ñaaw luy waral bakkaar noonu it na leen suñu borom aaraale ñoom ci seen bopp ba mënuñoo def benn bakkaar buy naqar suñu borom ba mu di leen ko bindal ñetteel ba képp koo xam ne kii nag yaa nga ca réew ma waaye da nga maa mënta fekk si fii moo tey nga fekk si ma wa illaa mën nga maa fekk si waaye maa la wax ne la toogal moo tax nga toog waaye bëgg nga maa fekk si ñooñu itam suñu borom jox na leen aw yi woo xam ne ña toog te lànk taxalee leen toog mën nañoo ñëw waaye dañoo lànk ñëw te it mooy sama ndigal moo leen tee ñëw ñi nga xam ne nekk nañ ci sama ndigal moo leen tee ñëw ñee dinañ leen ñee abadan adduna ak alaxira daal di wax nag ne loolu yi kat atteb suñu boroom nag képp koo xam ne kii yaa ngi koy linkaar yaa ngi ci biir bu réer daal di teg signature bi nga xam ne lu mu wax moom la koy signé wala wala mën a xawlu wakil yàlla seeral la li ma la wax nag lettre bi nag maa ngi ko sottee ci mbindum Serigne Touba ci bisub ajjuma ci waxtu yor di fukki fan ak ñett ci weeru Tabaski ci at mi nga xam ne mooy atum daaw jéeg mi ngi tolloog la 5 septembre 1979 bi ma koy sotti sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moom ma ko jox mi ngi teew kon lettre boobu dëggal na bayit yooyu nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne képp ko fekk gànnaar suñu borom jéggal na la sa bakkaar yu jëkk ak sa bakkaar yu mujj toppatu la dara aar na la it ba dootoo mën a def benn bakkaar léegi nag mbirum Sër Saara dafa daal di am ay xew-xew yu bari yoo xam ne yu fa xew la bokk na ca xew-xew yi nga xam ne xew na fa te lii maa ngi ko nangoo ci làmmiñu Serigne Xamsatu mu wax ne toog nañ fa benn bis ba lañ fay dundee jeex tàkk amatuñ len lu ñu lekk lu dul benn saakom njaxnaat te it li fi nekk ci ay nit mat nañ juróom-ñett fukki nit ak juróom-ñett fukki góor ak juróom a ngi fi yoo xam ne jóge nañ ci biir réew ma dikk fi nga dolli ci it la fa nekk ci ay naar te lépp ci benn saakom njaxnaat bi ci lañ war a lekk léegi ñuy def bu ba setee kenn ku ne ñu nga ba lëb ngëpp boo xam ne boo ko dee yëy yaa xam soo ko dee sànni yaa xam waaye duñ la joxaat leneen te waxtu des ci wut ci ëllëg sa léegi nag ñu am ñetti fan ba ko ñeenteel saako bi far jeex te leneen lu ñuy dundi nekku fi nee na sëriñ bi daal di mbaar ci digg kër gi ba mbaar ci digg kër gi nag di def su jullee fajar ba noppi daal di génn ci mbaar mi daal di toog nee na nit ñi toog di ko wër gis gi ñu gis sëriñ bi ak dégg ñi dégg kàddu muy waxtaan ak a jàng loolu mooy dox seen diggante yëgu xiif ci loolu la ñu nekk ba tisbaar jot ñu dem julli ji del si nekkaat ci loolu ba takkusaan jot ñu dem julli ji del si nekkaat ci loolu ba timis jot ñu dem julli ji del si nekkaat ci loolu ba gee jot ñu dem julli ji suñu julli ji ba dikk nag sëriñ bi daal di yëkkati kenn ku nekk nag ab dog moo xam xasida la booy jàng moo xam alxuraan la booy jàng moo xam wird la moom lay jox loolu ngay jëfandikoo ci guddi gi waaye doo tib sex loolu mooy dox seen diggante gi yu xiif ñu nekk ca loolu nag ba am ca diirub lu mat ñeenti fan ci bi fanam ñeenteel ba nag tasante naag ku ñuy wax Madou Mokhtar Mbaye ñëw fa di fa gan ba Madou Mokhtar Mbaye ñëwee sëriñ bi ba mu génnee ca bisum ñeenteel ba dal di wax ne ana ba mu dikkee ba mu toogee ne dafa dal li mu njëkk a wax moo di xanaa amu leen fu genn gan goo xam ne indaale na lu su mën a jëfandikoo ñu ne ko déedéet mu ne it dégg leen fu kenn it koo xam ne kii kuy nekk ci yoon wi la te indaale te ngeen yaakaar ne bu ñëwee dina am dund bu mu indaale lu su mën a jëfandikoo ñu ne ko déedéet nee na sëriñ bi mooñ fi mu muñee Madou Mokhtar dal di joxar bi sëriñ bi sëriñ bi daana wax ne li tax Madou Mokhtar jëmee sëriñ bi noona moo di Madou Mokhtar Mbaye dafa bokk ci ñu njëkk a jébbalu ci sëriñ bi wax na ne sax moo njëkk a jébbalu sëriñ Adama Gueye waaye ak njébbalam daf ko féstalutoon dafa yemoon digganteem ak sëriñ bi kepp waaye moom bokk naag sëriñ bi daara ju ñuy jàng ci Maam Mor Anta Sali jamono yi muy ànd ak maam sëriñ bi nag di jàng ci Maam Mor Anta Sali jamono yooyu la Madou Mokhtar Mbaye jébbalu woon ci sëriñ Touba Madou Mokhtar Mbaye nag soo ko xamut te dëkk Touba xam nga Galo Mbaye mooy baayam Galo Mbaye ci dëkk Madou Mokhtar Mbaye mooy baayam su fekkee Darou Salaam nga dëkk it xam nga ki ñuy wax Babacar Mbaye moom sëriñ Gaawaan Madou Mokhtar Mbaye mooy baayam fokk nag ñaar ñooñu fokk nga mën cee xam kenn léegi
sëriñ bi nag Modou Makhtar Bay dal koy joxar bi ne ko sëriñ bi jaaxal nga ma sëriñ bi ne tekk dal ko ne Modou Makhtar ana lu ma la jaaxale Modou Makhtar ne ko maa bëggoon nga dem Darul Manaan fekk fa Ibra Faati këram ga moo daax ak Tabaski te yaa ko jox xéewal ga maa bëggoon nga dem Gaawaan fekk fa Seex Anta këram gaa daaxu Tabaski te yaa ko jox maa bëggoon nga dem kër Ibra Fall sa jàmba këram gaa daaxu Tabaski te yaa ko jox li nga ma jaaxale mooy sàkk ñooñu jox leen xéewal yu toll ni ki yooyu ñuy xéewloo ñuy noos waxtu nekk te nga nekk fii di tus ko rek te man ko faj dafa jógaloo nga ma jaaxale ne sëriñ bi ne ko accam Modou Makhtar ñooñu defe woon naa yuruñu dara te Modou Makhtar ñooñu ku ma ci gestu dama lay dolli Modou Makhtar xanaa xamoo ne alal lu mu bari lu mu baax mën a sàkk alal ja moo gën am ko muy benn te wóor na leen ne ñoom ñooñu loola ñu yor muy seen alali kee adduna ak alaxira wóor na leen ne maa ko liggéey ba mu leew ma domm ma jox leen ko wóor na leen jëlewuñ ko ci sëñ Mbàkke Mor maa bokk ak ñoom te it ku ci sikki ne maa la ko jox dal koy ñàkk fasaasa ñaareel bi Modou Makhtar xanaa xamoo ne aw ñam lu mu neex bañ ko soxla moo ko dàq te loolu ñu yor soxla wu ma ca dara ndax su ma ko soxla woon duñ ca jot te it na la wóor ne Modou Makhtar toskari jii ma nekk fii ak yéen moo tax gis leen ci xisaab mukk yowmal xiyaamati dama leen ko jox ba noppi gàddu leen xisaab ja dal ne Modou Makhtar xanaa xamoo lañ yor nu mu demee ci fi mu jóge Modou Makhtar ne ko déedéet mu ne ko mi ngi mel ni yow ma yoroon sa laytan su ñaar ngeen dem ba ci géejug Ndar ga nga ne ko ca lëbuj wëlbatiku nag fax woon géej gi ginnaaw te defee ne géej gi nag duutul duusu ndax ngacc nga ko noonu la ñu yor noonu la demee ci li ma yor la ñu yor mooy la ca lay seen sa la ca des la ma yore mooy la ca géej ga ku dul yàlla mi nga xam ne moo xamoon doxi géej gi ni mu toll woon rek mooy xam ne géej gi dara jóge na ci waaye kenn mënut a xam ne laytan su ñaar ngeen mën naa wàññi géej ba mes koo xam foofu nag sëriñ am nee na sëriñ bi dal fay jóge nag amu tàngoor daal di wax ne nag nañ ma wool képp koo xam ne kii jóge woon na ci réew ma te ñëw fii ak képp koo xam ne kii aju na ci man te bokk ci waa gànnaar ñu dal di woo mbooloo mépp nag mu teew mu daal leen di wax ne leen bis ni ki tey dama leen a bëgg a wax sama bopp dal ni leen man de sama liggéey jeexe woon na ca géej ga gànnaar gi yéen ma fi indi ndaxte bu yomul xiyaamati teewee ñetti gi néeg malaayika bokk teew bu keroogee yonent yi kenn ku nekk sa mbooloo dañu lay poñe naa la yaa ma doon digal may def yaa ma doon tere may bàyyi ba may jëf sa ndigal ak bàyyi sa tere ragal bisub teye taxoon su fekkee wax nga dëgg yàlla la yónni woon wax ci mu dal may musal ci tiis wi su fekkente ne nag yàlla yónni wu la woon da nga doon fen dal may fay la ma la doon defal léegi nee na bu keroog yonent yi kenn ku nekk jàkkaarloo sa mbooloo ne li wax na dëgg wax ngeen dëgg yàlla ma yónni waaye nag def naa gaaf sama diggante sa borom koo xam ne gi mu jéggal ma ko laantaal waaye te lu ma jéggalu kenn nee na bu keroog yonent yooyu dañuy daal di ànd jiital Ibrahima ne ko yow la sa borom waxoon yow sa borom defoon ngay sëriñu yonent bi alayhi salaatu salaam te mooy sunub sang kaay nu ànd ca ndax yow la waxoon ne ko wa tabi millata abika Ibrahima hanifan Ibrahima daal di jiite Noohin ak Moussa ak Iisa ibnu Maryam ñu ànd dem ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekk ko ci roon parasol bu ñuy wax liwaawul hamdi parasol boobee biir ba day neex lu bakkan di bëgg nga ci biir parasol ba waaye bitti ba day naqari lu bakkan di bañ nga ci biir parasol ba ñu fekk fa mu nekk ne ko pëkk ne ko jógal ne ko gaa yi poñe nañ nu te yow yaa di sunu yonent waxal ak sa borom mu yërëm nu te yërëm gaañi jéggal nu te jéggal gaañi nee na yonent bi daal jóg jàkkaarloog boromam daal di wax ne yaakaar na dafa woon naa ne kenn nekkul ci aw tiis wax na dëgg yëgu ko ndax moom mi ngi ci biir lu ko neex mu jàkkaarloog boromam nag daal ko tàllal loxo mi ne ko allahumma arham ummati sama borom maa ngi lay ñaan nga yërëm sama xeet wi loolu kay mën naa la wax it fa ko sëriñ bi bind demal ca téere bi ñuy wax miimiya sëriñ bi nga cee wax naan yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima bis ba nga xamee ne ca la Noohin ak Ibrahima ak Moussa ak Iisa ibnu Maryama ak yonent yi leen jiitu woon yëpp ca la ñuy waxe sunu borom naa ko seen mbooloo naa leen tëluma leen saa bopp laa tal waaye Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom rek moo set bu àgg ci mën a jàkkaarloog boromam wax ko ne ko jéggalal sama xeet wi yërëmal sama xeet wi tam duggaat ñi la nee na bu keroogee nag ci baatu yonent boobu ci li ñuy jéggalaale Noohin ak Ibrahima ak Moussa foofu it danaa fi dugal tuuti ndax am na ci murid yi ñuy wax naan duuma dugg saxaar yoon sama bagage kooku nag ma xamal la ne wax bu yàqu la ndax murid bi li tax mu wax loolu weesu wut ne su ma jubee di def ndigal li sharia wax di bàyyi li sharia tere kon su ma yeggee foofa damay baax te kon léegi tey li ma la gën a Sëriñ Tuubaa tam war ma cee ramoo kan naka la may ramoo loolu rek moo tax ñu naan dugguma dugg saxaar yoon sama bagage loolu nag ma di la xamal ne la fa ñuy yonent bi di ramoo Noohin di fa ramoo Ibrahima
di fa ramoo Moussa di fa ramoo Isa ibnu Maryama lu waaye baax boo fa eggee da nga bëgg ku la ramoo kon nag bëgg sëñ Tuubaa ramunu warta tax nuy def lu bon li tax nu war a def li tax nu bëgg sëñ Tuubaa ramunu mooy nu sax ci ndigalu sëñ Tuubaa bàyyi tere sëñ Tuubaa ci loolu sëñ Tuubaa di joggi ba mën noo ram ma jàll ak yow nag ci li nga xam ne nii mooy li ma la doon wax te ma nga xewoon fa gànnaar ci diggante Modou Mokhtar Mbaye ak sëriñ Tuubaa sëriñ bi daal di wax ne nag bu keroogee ci baatu yonent bi ci li ñu jéggale ñooñu ramu mi daal di taxaw ndax balaa am ramoo taxaw sawara da yey ñi sawara yey da leen di yey ñi sawara yey taxaw ñi sawara yey nag nga xam ne war nañu dugg sawara nag ci la ñuy ramu nee naa Abubakar mooy njëkk a jóg ramu ba jeex tàkk Omar a cay teg ramu ba jeex tàkk Usmaan a cay teg ramu ba jeex tàkk Aliyu moo ciy teg ramu ba jeex tàkk ahlu badrin topp ci ramu ba jeex tàkk suñu ramonte ba jeex tàkk nag malaayika yi nga xam ne yi ñoo teew ma yow badrin daal cee topp ramu ba jeex tàkk sidna Jibril jiite leen suñu ramu nag ba ñoon jeex tàkk nag la nga xam ne nii moo ciy sas mooy borom jamono yi ak wali yi leen doon jàppale nee na bu keroogee bépp borom jamono bu ca topp danañ la woo ci saw tur nga wuyu soo wuyoo ñu dal ne joxoon nañ la doole sangam ak daraja sangam bisub tey bee ñu taxoon jox la ko feeñal ko nee na bu keroogee su yàlla dogalee nga la nga war a ramm nga matal ko yonent bi dina jóg taxaw di la tagg ba ñàkkoon a dégg tagg wi maanaam gënal dem sa war a gënal la ñàkk a dégg tagg wi moo lay dàqal àjjana nee na su fekkente ne nag lañ la joxoon nag yàqoon nga ko masalan foyee woon nga ko ba na nga ko war a def defuloo ko na mu ne yonent bi dina taxaw di la tànc ba ñu jëlee la ci jotaay ba dugal la sawara nga bañ a dégg kàddu ak yonent bi mu lay gënal nee na bu ñu ko di ayayloo nag ci borom jamono yu baax si ci man Sëñ Tuubaa nee na ba ñu woo saw tur nag ma war a jóg nag taxaw nee na bu keroogee bala buñ ma woo saw tur ba war a jóg taxaw yonent bi mooy def ñëkkat jóg taxaw ne koo kii balaa jóg di ramm ci turam am na ay rammukat yu toll ni ki yii fi jaar ba jàll na rammukatam yooyu jóg ramm ba jeex tàkk mu door a jóg nee na bu keroogee sama mbooloo danañ jóg di ramm ba jaaxal ku dul yàlla ak yonent bi ñoom ñi nga xam ne ñoom la séqaloon liggéey bi nga xam ne ci laa amee ramm moom yi nee na bu keroogee nit ak jinne ak malaayika ñëpp danañ jóg jàkkaaroog yonent bi di ko laaj naan ko kii mooy kan ak lu ko may lii nee na bu keroogee yonent bi loolu ñuy wax bu géwél moo koy doon ci man bisu keroog ndax fu ma ko jaaroon dana ko nettali mooy jóg nag taxaw di ma jokkar bi naan kii soo ko xamut mooy xaadimu rasulillahi kii ko soo ko xamut moo jaar barab sangam def fa nangam ak nangam ak nangam moo ko may daraja sangam kii soo ko xamut moo jaar barab sangam def fa nangam ak nangam moo ko may daraja sangam nee na bu keroogee man Serigne Touba danaa fa am ndam ak ci gite loo xam ne ku dul man doo ko fa am ci bisub keroog mu wax nag mbooloo ma ne leen yéen ñi fi teew nag ak képp ko ay ci man te téyewoo jotaay bi ne la wóor ne soo eggee ci bisub keroog te bëgg koo ca ñamay rammule defaloo ma dara